doyen voilà internet yi ñoo ko gisandoo ñu ngi gis ki nga xamante ne moo di doyen Pape Ngagne mi ngi ñëw di approché wu di ñëw mu mel ni il est libre donc ñu daal di ko may pour mu ñëw fi nga xamante ni fi lañ nekk tey ji ñu may ko mu daal di approché ñu mën a agsi fi nga xamante ni fi lañ koy xaarandi doyen Pape Ngagne mi ngi noonu di jege si di ñëw di agsi fi nga xamante ni fi lañ ko doon encore ñoo xaarandi ana tey ji yan kàddu la nar a yëkkati tey ji encore une fois ñu daal di ko may mu ñëw moom suñu doyen te man ana tey ji ban message la nar a tey ñu ne ko xaar ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax yéen ñëpp ba xaaral nag sama avocat yi vraiment ñoom moom dañu am mérite mais xam naa ni mérite bi sax yéen a leen ko yéen taskatu xibaar yi wax dëgg yàlla ñoom am nañu mérite mais mérite bi yéen a leen ko parce que gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko mu nekk taxawaay boo xam ni seen liggéey la dëgg la mais rax na aussi soutien waaw soutien bi aussi yëg nañ ko bu baax parce que lu gën a metti lii xam naa ne amul depuis ce matin ngeen nekk fii man seede ci yéen taskatu xibaar yi ngeen jotali ko parce que mënoon na demee neneen mais demeewul neneen franchement taxawaay bu am solo la ñu taxaw ci suma traitement mais nag loolu aussi luñ ma delloo la parce que bi ma lieutenant bi woowee ni ma fan lañ lay fekk pour indil la convocation dama ko ni jarul nga may indil convocation man maay ñëw donc ma ne ko man maay ñëw ma ne ko soo ma mënoon mu ne ma ban heure non mu ne ma 10 heures laa bëgg nga ñëw ma ne ko dama bëggoon nga defal ma ko après prière su ma nee nekk mu ne ma xaaral ma jot autorité bi mu jotee autorité bi revenir ma ni ma autorité bi nee na il faut nga ñëw 10 heures ma ne ko donc 10 heures dinaa ñëw donc jotuma convocation non yu ci bëri nag yooyu dama koy bàyyi avocat yi dinañ ci dikkaat yéen ci mu gën a merci Diallo ak maître Babacar Cissé alors maître ginnaaw buñ la nuyoo tey suñu doyen dañ ko woowoon au niveau de fi nga xam ne moo di ci police bi ngir yëkkati ay kàddu jëmale ci moom ginnaaw émission boo xam ne amoon na tey ji jël na lenteur quand même presque 14 heures de temps wala ko jege depuis 9 heures ba léegi nga nekk ci biir tey ji ba doon taxawaat tuuti ci li nga xam ne moo am ci biir nga gën ñu yaatal ñu gën a xam qu'est-ce qui s'est passé dedans vis-à-vis de notre doyen. waaw effectivement comme ni ngeen ko gisee donc moom tey il a été convoqué après bon il a déféré à la convocation et en toute sérénité avec calme il a répondu donc aux questions qui lui ont été posées et indi ay leeral ci yoo xam ne laaj nañ ko liñ koy laaj yëpp nag mi ngi c'est par rapport ak émission Faram Facce bi mu doon animé te monsieur Doudou Wade ak monsieur Moustapha Diakhaté nekkoon ci ay invité moom ay propos yu fa jib ci yooyu lañ ko doon laaj. préparé laaj yi lan moo nekkoon source bu dëggantaan moom kàddu Doudou Wade wala moom duñ toog waaw am na yoo xam du ñu mën a nag puus torop ci biir enquête bi waaye li am ba am mooy ñi ngi koy doon laaj lu jëmee ci mbirum offense au chef de l'État ak lu jëm ci mbirum manœuvre acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. ci loolu bàyyi na bi ndax yoon ko wala waaw di préciser que moom en fait complicité lañ koy toppee ci infraction yooyu bon après bi ñu ko laajee mu tontu indi ay réponses au bout de comme ni ngeen ko waxee au bout de peut-être 14 heures bon après bàyyi nañ ko même pas sur convocation dañ ko bàyyi ne ko bon après il n'a qu'à se tenir rek à la disposition de la justice. gis nañ que ni durée bi yàgg na tey lan moo nekkoon le motif que mu nekk presque 14 heures de temps génn ci biir. waaw en fait parce que enquête bu ne tamit dafa laaj sérieux enquête bu ne laaj na sérieux donc yoon la loolu du loo xam ne lu extraordinaire la c'est tout à fait normal. yoon bu la soxla nga dem répondre ci questions yi et puis c'est normal gars ñi jël seen temps lu ne ñu xam ku nekk fañ ko mën a situer. sa client day woy di amal émission Faram Facce am déet ndax xuusuñu ci loolu. mais évidemment lu gisuma leen lu koy tere mu wéyal ay activités am waaw je précise que dañ ko bàyyi ñu ko sax sur convocation dañ ko bàyyi mu dem
il n'a qu'à se tenir à la disposition de la justice bu ñu ko soxlaa. Donc bon vraiment je ne peux pas me prononcer sur le cas de Doudou Wade, ça ne me concerne pas. Les conditions am na ci déplorer les conditions de l'interrogation wala tout a passé dépassé. Non, tout s'est passé normalement. Il n'y a aucune condition déplorable. Merci beaucoup. Pour la version française. Merci. Bon, en fait, pour la version française, bon, comme l'a dit mon confrère, donc en fait, comme l'a dit mon confrère Diallo, Mamoudou Diallo, il a été entendu, M. Pape Ngagne Ndiaye, a été entendu par rapport à l'émission qu'il anime à la TFM et dont la dernière avait comme invité Moustapha Diakhaté et Doudou Wade. Donc, des propos ont été tenus par M. Wade. Et donc, c'est par rapport à ces propos-là qu'il a fait l'objet d'une convocation pour être auditionné. Donc, il a été entendu et il a répondu de manière très sereine aux questions qui lui ont été posées. Donc, maintenant, à l'issue de son audition de ce jour, donc la police a estimé devoir le libérer ou le laisser rentrer chez lui. Et donc, l'invitant à être à la disposition, en tout cas, des enquêteurs qui peuvent faire appel à lui à tout moment. Donc, c'est la raison pour laquelle nous avons remercié les enquêteurs parce que nous estimons qu'ils ont été très courtois donc, avec M. Pape Ngagne Ndiaye. Et Pape Ngagne Ndiaye aussi a été très serein et il a répondu à toutes les questions qui lui ont été posées par rapport à ce qu'on reproche à M. Doudou Wade. Mais est-ce que c'est le procureur qui s'est autosaisi? Est-ce que c'est lui le procureur qui s'est autosaisi? Mais tout à fait. C'est le procureur qui s'est autosaisi et qui a saisi la sûreté urbaine pour qu'une enquête soit menée. Voilà. Qu'est-ce qu'on lui reproche? Mais on vous l'a dit tout à l'heure. On a dit complicité, offense au chef de l'État, complicité par rapport à cette infraction-là. Et puis complicité également par rapport aux actes, manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique. Bon, ce sont ces infractions-là qu'ils ont visées. Et bon, en fait, mais lui, il a nié, il a contesté, effectivement. Parce que bon, quand on anime une émission en direct, on ne peut pas maîtriser quand même les personnes qui sont sur le plateau. C'est pas une émission préenregistrée. Si c'était une émission qui était enregistrée d'avance, là au moins, en fait, vous pouvez prendre toutes vos dispositions pour éviter que certains propos n'apparaissent à la télé. Mais dans le cas présent, c'est une émission qui a toujours été animée en direct. Et donc, en fait, ceux qui tiennent ces propos, certains propos, mais ils sont responsables de leurs propos. Donc, mais pas de lui. Lui, c'est l'animateur, c'est vrai, mais il ne peut pas contrôler quand même la personne qu'il a eu à inviter. Merci. Est-ce que votre client prend son boulot? Mais il peut le faire à tout moment. C'est-à-dire il peut reprendre dès mercredi prochain, parce que je crois que l'émission se tient tous les mercredis. Donc, en fait, le mercredi soir, il peut reprendre. Absolument, rien ne l'empêche. Merci beaucoup voilà ñoo ko déggandoo nouvelle bi daal dina wàcc léegi voilà doyen mi ngi jaajëfal naataango yëpp yi nga xamante ni teewoon nañ fi tey encore une fois voilà ñoo ko gisandoo mu nekk message bu am voilà ñoo ko gisandoo mu nekk lu am solo